sëriñ bi jëlee ci moom lu baree baree bare jànge ci moom lu baree baree bare tegoon ko fu kawe itam. kon jëmm jooju rek bu ñuy wax ci tarbiya ruuxiya buñ ko indi woon teg rek day mat sëkk ñu xam lan mooy ak tarbiya ruuxiya gi ñuy waaj a waxtaane ak yan jeexit la am ndax jeexiti ak dundam mën naa misaal jeexit ji nga xam ne moom la tarbiya am ci nit ki bu ko dundee ak mbooloo mi buñ ko dundee. kon yàlla na ko yàlla fayal moom mbokkam yooyu yëpp di siyaar njaboot gi yëpp di jaar ci xalifa bi sëriñ Mbusoo bi moom sëñ Masamba Faati di siyaar ñëpp rek. ginnaaw loolu sëñ Saam ni mu ko waxee rek dañ ne woon nañu waxtaane ak tarbiya ruuxiya wa atharuha fi lfardi wal mujtama mooy yar bakkan ak yar ruuxu doomu aadama ak solo sim am ci bu ko nit ki dundee moom kese ak buñ ko yaree ak solo sim am ci biir mbooloo mi di tem boo xam ni bu mat di waxtaane la ndax jàpp naa ne suñu jafe-jafe yépp neenal wet gi képp moo nu ko jural tërbiya ak ruuxiya bañ demee ba mu woyof bëreetut gisatuñ ko daanaka wala bërëb yañ koy defe yu ci baree bari boo demee dëgg tërbiya mën na faa néew doole loola boobee la jafe-jafe tàmbali ñëpp teg seen bët ci ay jeexit yu doy waar yoo xam jur na ko ci biir société bi ak ci biir mbooloo mi rawatina biir mboolooy murid yi jëmmu doomu aadama buñ ko tërbiyewul moo ak till duñ sore na ma yàlla digal melo yi mala yi du génn ci moom lii mën a ràññatle doomu aadama ak mala yi mooy tërbiye ko gi bakkan dafa am nu ko yàlla mooñee loo xam ni moom a ànd mooy faw day yëg boppam googu yi nag du lu aay ndax bu amul du mën a moom dara du mën a sàmm dara ci li ko yàlla jox waaye yëg googu yi mu yëg boppam nag bu ëppee mën naa jur mu jàpp ne lépp moo ko war a moom lépp moo ko yeyoo lépp moo ko yelloo keneen maanaam du ko bàyyi dara ci mbir mi loolee nag tërbiya moo ko mën a yar ba mu toll fa mu war a toll du ëpp du yées kon tërbiya ak ruuxiya lu am solo la dafa day ab pàcc ci lislaam alquran yi tudd ko di ko tuddee tazkiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko tuddee al ihsaan te mooy wax na ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak mooy ngay jaamu yàlla ba mujj di bàyyi xel yàlla ci lépp ba mel ne yaa ngi janloog moom boo ëggul ci man koo bàyyi xel ci lépp di ko gis ci lépp it nga xam ne mi ngi lay gis moom nga di ko bàyyi xel loolu yi moom la tërbiye def ci doomu aadama sëriñ bi waxoon nañu ne ihsaanukum an taabudu dal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni in lam takunu qad raaytumuhu fa qad raakumu fa raqibuhu mooy nga xam ne sunu borom mi ngi lay gis di la teg bët te loo defit xam na ko te lépp loo defit am na jeexit yoo xam ne moom la jur te sunu borom dina ko jëflante yow wet googu nga xam ne mooy wetu ihsaan di wetu tasawuf di wetu tërbiya di ab jumtukaay ci biir tasawuf ngir defar doomu aadama loolu yi lu mënta ñàkk la ndax mooy tax nit ki xam boroomam mooy taxit mu sàmm war ma digganteem ak boroomam mooy taxit mu sàmm war ma digganteem ak moroomam mooy taxit mu mën a rafetal digganteem ak mbooloo mi tàmbalee ko ci ay waajuram nit ki buñ ko yaru rawatina yaru maanaam tarbiya ruuxiya nga xam ne pas-pas nekkul ci moom ñam dëkkal ña koy yar ñam dendal ñooñu lay njëkk a sonal moo tax dajale mbooloo moo xam ne kenn yaru leen moo dajale ay till ak i gaynde ki bukki suréewul moo tax tarbiya lu mënta ñàkk la moom boo gisee Sëñ Tuubaa defoon ko yitte rasulullahi digal ko
ca Mbàkke Kajoor la ko sëñ la koy rasul lay digaloon mooy rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi faqat li ko ñenn ñi dollee waxee mooy yonente bi tërbiye la ko digal foofee ndax tërbiye moo mënta ñàkk fi ne lislaam mi ngi fi xam-xam mi ngi fi bari lool am na ñuy jëf itam ñu baree bari waaye tërbiye nag yar sa xol ba jàngoroy xol yi jikko yu bon yi teqali koog yow loolee moo të loolu nag bu amut nit ki ku mën a dendal rek dana ko sonal jëflante bu rafet sa diggante ak say wayjur ak say mbokk ak am yërmaane ci doomu aadama yi ci jirit ñi ak ci jullit ñi ñëpp loolu tërbiye képp moo ko mën a def ci doomu aadama tërbiye moo mën a def sa digg ak sa borom jag sa digg ak sa morom yi jag waaye sa digganteeg li ngay jëf itam nga jagal ko te yàlla rek a tax moo xam ak jaamu yàlla la moo xam jëfi aada la moo xam ab jëflante la nga xam ne looy def yàlla nga cay seet kon tërbiya moo mën a jur jullit bi yàlla bëgg ci kaw suuf boo xam ni day gëm yàlla baax ci wet yépp jëmmam jag jikkoom rafet muy jëflanteeg nit ñi ca na ko alquran waxe woon ne idfa billati hiya ahsanu sayyi'a ak wa qulu linnaasi husnan mooy lu rafet rek lay jëflanteeg ñëpp tërbiya moo mën a jur relation yi dox sa digganteeg ñi ku dul yow nga mën koo jagal sa digg sa borom nga doxale fa gëm ko ak yaakaar ko ak di ko bàyyi xel ak di ko yaakaar ak di ko ñaan ak di ko bàyyi xel ci lépp sa digganteeg nit ñi nga doxale ci yërmande koo ci mag nga yërëm ko ba mel ne bàyyi ci moom ku la ci mag nga fonk ko ba mel ne mooy sa baay ci wormal ko sa diggan li nga xam ne du doomu aadama itam nga doxale ci loolu yi ndax yonente bi dara wax ne inna allaha kataba al ihsaana ala kulli shay ihsaan nga xam ne ci la tërbiya dugg yonente bi dara wax ne génnul ci dara ci lépp la tàbbi mooy ki ñu yar tërbiya roo xam yàlla lay jëflanteel ci biir mbir yi garab gi sax du ko dagg te aaji woowu ko du tooñ sax mala yii waxuma la ak doomu aadama kon tërbiya lu am solo la lu mat di waxtaane la te sunu jàngoro yi ñu gis ci société bi yëpp rawatina jamono jii nga xam ne ñu bari seetlu lañ ay ak soppiku gu am ci biir mboolooy murid yi ak pas-pas yi ak doxaliin yi ak diggante mbooloo mi ak seeni kilifa loolu leen rek moo ko mën a delloosi leen rek moo ko mën a defar mooy tërbiya kon tërbiya lu mat a xam la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne xol day màggat innal quluba tasda'u kama yasda'u alhadiidu qiila fama jilaa'uha ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala kathratu tilawati kitaabillahi wa kathratu dikri lillah si yonte bi dara xol day xumaag ni weñ gu ñuul di xumaage ñu ne ko lan moo ko mën a xacc delloo ko mu set sell mel nam war a mel ci leer mu ne tudd yàlla gu bari ak jàng alxuraan gu bari te tudd yàlla dee su ko def ci lu dul ndigalul kilifa rawatina tudd yàlla gii nga xam ne nag mooy yoonu tasawuf awraad yi ak askar yi loolu nag kon foofu la ñuy xamee njariñul tërbiya ar ruuxiya ndax mooy mën a tax taxliya am taxliya mooy lan mooy jikko yu bon yi nekk ci sa xol nga teqali ko moom ku ne xam na ne suñ borom moo dafa digle ñaar dafa tere ñaar wa daru zahiral ismi wa batinahu zahirul ismi dafa am mooy yàlla bu fés ak ay bakkaar yoo xam ne yu fés la ni ke naan sàngaraak njaaloog yooyu noonu waaye yooyu am na yu leen gën a doy waar fi ne am na yu leen gën a diis am na yu leen gën a dansé ci xolu doomu aadama ak jëmmi doomu aadama mooy jàngoro yu biir yi ak xol ak jàngoro yu xol yi ak sikki bakkan yi lu mel ne rëy nga xam ne moom rasulullah yi daa wax ci nas bu leer ne ku ci am lu toll ne fépp suuf doo dugg àjjana mukk ak loo bari bari xam-xam loo bari bari ay jaamu yàlla loo bari bari dégg nga looy def ci kaw suuf it doo dugg àjjana yow kon rëy lu mat a teqali kon la moo gën a garaaw mboolem yeneen zahirul ismi yi ñu waxoon lu mel ne naw jëf
ak yëg sa bopp jàpp ne yaa gën nit ñi ak woru ak nay ak mer ak ngistal ak soxar ak kiñaan ak bañ nit te tegoo ko fenn xeeti melo yooyu ci xol lay dëkke loolu nag teqali koog moom loolu la ñuy wax taxliya kooku tërbiya képp moo koy def waaye yooyu boo teqali ko woon ak moom it dafa aaje yeneen melo yoo xam daa war a dëkke sa xol ngir nga mën a jariñu melo yooyu yi mooy lu mel ne dëggu ak gëm yàlla gëm gu dara raxut ak yaqiin ci suñu borom ak sellal ak xam yàlla ak wakiilu ci moom ak sopp ko bëgg ko gërëm ko ak di ko tudd di ko sant ci lépp di ko bàyyi xel ci lépp ak muñ ak doylu ak yaakaar yàlla ak am kersa sa digg ak sa borom yooyu melo da nga ko war a jikkowoo léegi nooy def ba jikkowoo ko nag loolu tërbiya moo ko mën a def ci nit te loolu boo ko amul mënoo am li ñuy wax tajalli taxliya mooy jur taxliya maanaam taxliya mooy tax taxliya mën a sotti taxliya bu amee nag ci la tajalli di am mooy leeru yàlla mën a tabbi sa xol nga mën a mos neexiitu ngëm yàlla ak neexiiti jaamu yàlla yi mën a jikkoo itam jikko yonente ba sallallahu alayhi wa sallama ak jikko sëriñ bu mag kon tërbiya lu mën la ñàkk la ndax doomu aadama ni ko yàlla sàkke li ñuy wax an nafs ci moom muy bakkan faw ñu yar ko ndax suñu borom ni ma ko waxee da ko mooñaaleeg yoo xam ne faw ñu yar ko mooy tax du ëpp du yées ndax mënta ñàkk waaye bu ëppee du baax bu yéesee du baax te itam mbooleem bànneex yi ak bëgg-bëggi adduna yi fi mu daje ci yow la daanaka loolu la ñuy xaw a tudde bakkan loolu nag faw ñu yar ko mooy tax doo ci ëppal doo ci yéesal doomu aadama niñ ko xamee ak njëlbeenam bu duggee ci lislaam jëmmam ak bakkanam day jëm ci nay jëm ci xër ci àdduna bari ay mébét bëgg a topp bànneex bëgg a am ay melo yoo xam lu mel ne tey ngistal da ko yomb lu mel ne mer da ko yomb lu mel ne kiñaan it ak soxar da ko yomb yooyu nag tërbiya mooy tax mu mën a jéggi foofu yi nii mooy bakkan boobu nga xam ne moom la ñu tuddee an nafsul ammaratu bis suu inna nafsa la ammaratu bis suu waaye foofu bu ko jégee taxagul mu set faw mu jéggiwaat ba ca topp te mooy al lawaama ki ca ne nit yàlla yi dañuy wax ne day bari lu muy yedd boppam waaye day bari lu muy yedd ñeneen day bari critique day bari xalaat itam waaye day gaaw a naw boppam ak jëmmam day bari diingat itam kenn daanaka du jag fi kanamam ngistal bu nëbbu itam bu fés mën na cee mucc waaye bu nëbb moom day deseeg moom day bëgg a siiw itam yii nag kum daje ci yow buñ la boo dajee wut ak maanaam buñ ko tërbiyewul maanaam kii mën na tukkal adduna xam nga moo tax faw ñu wéy di ko tërbiya mooy tax mu mën a dem ci al mulhama wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha foofu lay tàmbalee jag taxliya mu génn ci dugg ci taxliya nga xam ne day tàmbalee tabe ak doylu bëgg xam-xam di toroxlu woyof tey muñ di lewet di mën a gàddu lori nit ñi di mën a jéggale di bëgg ñëpp baax itam di nangu itam ngànt yi itam léeg-léeg waaye di gisit ne suñu borom moo téye ci nosub ñëpp ba tax na di ngat du ko yomb waaye di bëgg yàlla bëgg koo xam ne da koy jural maanaam waxtu ne xolam day fër-fëri muy jooy ngir rek bëgg a lam bëgg ci yàlla mënu koo am ndax ay kàttanam mëtewu ko fu mu déggee kàddu gu neex it mu jural ko xaal bu kawe ci xolam foo ko fekk muy bëgg di bëgg ci yàlla itam di waxtaane xekkam yeeg maarif yeeg sew-sew yi xam-xami gaa ñu baax ñi tam li ko neex foofee nag lay tudde nag ab murid nag dugg ci ahlu tariq foofee nag la war a wuti nag ab sëriñ itam mooy tax mu mën a dox wuti an nafsul mutmainna nga xam ne ka ca àgg
day mooy ci yàlla mooyin woo xam ni du yemale yàlla dara yàlla day rëy fi xolam mu génn ci tanwiin ñëw ci tamkiin loolu yi kooku it taxagul mu sotti faw itam mu wéy di jëfandikoo jumtukaay yi ñu jëfandikoo ci tërbiya ar ruhiya ngir mu mën a àgg ci an nafsu radiya ba mën a dem ba ca an nafsul mardiya nga xam ne day àgg ci gërëm suñu borom gërëm goo xam ni dara dootu ko naqare ci kaw suuf léppam ak cant lay doon loolu yi mooy tax mu mën a àgg nag ci an nafsul kaamila nga xam ne day àgg ci dootu gisati ne kenn ngi jëf ci biir kawnu bi ku may suñu borom tabaaraka wa taala yàlla képp lay jëflanteel ci lépp loolu nag kon gis nga ne kon maanaam lii nit mënalu ko boppam ndax nit ki boppam da koo jege bakkanam da koo jege ay bànneexam da koo jege day gaaw a naw boppam day gaaw a naw lim def day rafetlu itam jëfam ak ay ak aw meloom fi ne bu dara xewoon ka mi mujj tuumaal mooy boppam ñeneen la koy jiiñ moo tax kon faw am koo xam ni moo lay dimbali ci nga mën a nag nooyal bakkan bi kookee nag mooy ab sëriñ mënoon nañu wax ci adillatu tazkiya waaye loolu du ko jar tazkiya moom képp koo xam ne jàng nga dara ci diine gis nga ne alquranul karim soññee na ci sëriñ bi wax na ci ba tàyyi wax na yow maanaam mënoo jariñu man lam yakun li nafsihi mujahidan fa innahu la yaxtawi fawaida wa man yudim ala jihadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi wa in suriftumu ala aljihadi fa qaddimu daalan min al aadi wa huwa la amri aljihadu alakbaru kama bihi anhum ataana alxabaru nafsan wa dunyan summa shaytaanan lain la ci jiitu mooy noppi tiisaw lami nit ki day bëgg a wax dafa neex ci bakkan day bëgg wax lu ne muy wax lu ne mu wax ci itam lu ne mu jéem koo xam lu ne mu luñute ko tënk bakkan itam ba mu noppi xol bi nga noppi la ko ak xel mi loolu moo jiitu ci taskiya ñaareel ba mooy bakkan ngir mu nooy Sëñ Tuubaa da wax ne benn lenn nga mën a def mooy tëj maanaam kasoom mooy nga xiifal ko bakkan ngir mu nooy faw nga di ko xiifal faw itam nga sëf ko ci lu ko ëpp doole ci ay jaamu yàlla faw itam ngay wéet léeg-léeg sori lépp di xalaat ci sa bopp ak ci sa jëmm ak fa nga jógee ak fii nga ne ak fa ngay jëm ëllëg ndax kat bis dana ñëw nga wéet ak sa borom gaa ñëpp bàyyi la maanaam denc la ci biir suuf si dem bàyyi la fa loolee nag lu mat di xalaat la te loolu wéet ci nga ko ma ne biir mbooloo boo ci nekkee dalay fabbi léeg-léeg nga wéet ak sa borom sa bopp ak tudd yàlla gu bari ak sa xol nga lëkkale kook sa xolub sëriñ sa sëriñ li feeg mi ngi rot ci sa xel ak sa xol mi ngi lay tëbbu ci ruuxiyan te day jur itam xalaat yu ñaaw yi maanaam suñu borom di la ko dàqal day jur itam laabu biir moo tax ab sëriñ mënu ci ñàkk dañ ci ñëw léegi yii nag lu ci ne am nay tegtal ci alquran ak sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xam naa ne waxtu wi du ko mayee sunu borom kon boo diglee ne nit ki mënta ñàkk di leen sóobu itam ci teggin yu bari murid yi la leen ràññeele woon ak ñëpp moo doon ami teggin danaa feeñ ci seen i wax ak ci seen i jëf ak seen axwaal yëpp ñàkk teggin loolu bokkut ci murid ay teggin mooy ruuxuk ak murid saa yoo xamee ne teggin amul na nga xam ne murid a nga fa koo xam ni jëmm fa des waaye ruuga dem na loolu yi nag kon sëñ Sam mel na ne maa ngi guddal waaye loolu foofu la ñuy xamee kon jeexit yi ñu ñëw ci jeexit yi nga xam ne nag kon foofu lañ koy xamee ginnaaw noonu la tërbiya amee solo loolu la mën a def ci nit damay gàttal jeexit yi li muy jural ki koy dund moom fa muy tàmbalee moom mooy day yar jëmmam lay njëkk a yar xam ku topp bànneex kooku day tayal foo ko fekk day tayal du man lu bari am yambar lay doon kuñ tërbiya nag day génn ci yambare mag ñii àndoon ak Sëñ Tuubaa nit ñu sawar lañ woon Sëñ Tuubaa ci moom rek nga koy tàmbalee jëmm ju sawar
nga xam ne mën nañ ne daawut fi ne xewlu daanaka ci dundam waaye bu la nee nikk nga xam ne góor téyénde la moo tax tërbiya la muy njëkke mooy day defar sa jëmm génne la ci tàyyeel ak yàmbare waaye day defar sa xel doo ngay tërbiya yi fi ne mooy ñooy ñi gën a yow fi ne ndax ak tumuranke ca lañ leen nàmputal xam nga ki nga xam daa jund ci barke jund ci xéewal lépp ne gàññi ci wetam foo ko fekk am yàmbare doon du mën a lijjanti dara itam xam nañ fii ay boroomi barke yoo xam ni ndakaaru gii rek mënuñu fa yóbbu seen bopp ndax lépp dañoo feeñ ci njaboot boo xam ne xëy na boo fekk na barke ba ñëw lépp nekk ci seen wet nga xam ne mënuñu lijjanti dara lépp dañ leen koy lijjanti te seeni waajur nag maanaam njëkkewuñu woon ci loolu seeni waajur ci maanaam ak coono ak tumuranke ak dund gu ñagas ci lañ njëkke woon waaye seenu mujj nag day xéwal yi day ñëw barke ñëw suñu borom ubbi leen bunti xéwal yi ñetti judduwaat nag ñooñee nag duñ xam li xew moo tax faw ñu yar leen faw ñu nampatal leen ca la seen i bàyyi nekkoon mooy tax seen xol seen xel mën a yeewu foo fekk kuñ tër bi itam bokk na ci njariñ ñi mu koy jural mooy ruuxam day set ku sell lay doon du bari ay nëx ndax ku dëggu lay doon ku ñàkki caaxaan lay doon lu mu la wax it moo ne ci moom lu mu la wax it mën nga ko faye bor tërbiya néew gum néew moo tax fi ne tey kenn wóolutut kenn koo dégg xaalis doo ko gisati ku la leb sax doo ko ñemee lebal ndax li sëñ bay jaxate wax leb ak leble ak gàddu nit yett yi ku koy def leelu kon xëy ko dal nam nga waxoon lu ne amee fi ne kenn mënutu lebal kenn te leble moo ëpp doole fi ne sarax moo ëpp tuyaa ba sarxe ndax koo lebal du del si doo ko gisati yóbbante nit rek léeg-léeg boo ko defee maanaam mbir xew ca di yóbbante nit jox ko li nga ko yóbbante mu tàmbalee sant xam nga kooku kees yi day rëy yii nii gis nga ñàkk tër bi tax na ay nit dina ñëw ne kees gi maa ko yor kenn du ko mën a folli te ku ko nar a folli mu xuloo yow léeg-léeg itam kees gi mu jëfandiku ci te kenn du ci mën dara yooyu yëpp nag ñàkk tër bi moo ko indi ak xol bu taq ak bu tilim kon tër bi mooy tax sa xol mën a mos ci leeru yàlla gi yàlla gën a la lépp ci tër bi itam moo la mën a jural maanaam dëddu adduna dem ba soof la dara duut la safate ci mbir yi loolu ak tër bi képp moo ko mën a jur ci nit te rasulullah waxoon na lu am solo waxoon na ne man day sama ginnaaw ragaluma ngeen di bokkaale yàlla xadis muttafaq alayhi mooy lastu axsa alaykum an tusriku walakinni axsa alaykum dunya an tanafasuha ragaluma ngeen di bokkaale sama ginnaaw li ma ragal mooy adduna wut si leen ngeen di ko xëccoo te loolu mooy li xew dem nañ ba diine ji ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dugal ci adduna def lépp mbiri adduna mel ne jullit moom mbirum matériel képp la julli gi sax ak koor yooyu yëpp ñu wëlbati ko ci anam goo xam day mel ne mbirum matériel képp la wax ne sport la day jëriñ nangam sa yaram ak fekk yooyu jox ko na ju xam nga lii maanaam mbirum yàlla la boo xam dañuy jaamu yàlla xam nga loo xam ni wetu ruux da ci am bu mat sëkk loolu nag la ci mën a génne nga xam day dem ba matérialisme bii nii dootu dëkk sa xol du la mëdd du la labal nga génn ci nag waxtu ne loo gis donte da nga toog fii nit ki jàng xasida sax xasida bayit yi mu wax jeexital sa xol boo doon déglu kuy waxtaan sax bu waxee alquran wala hadis sax mu jeexital sa xol ruuxaaniya boobu li ko mën a jur mooy tarbiya képp moo ko mën a jur moo la yóbbu itam ci xusnu danni billahi mooy nga rafet njort ci lépp xam nga jàngoro ji gën a doy waar ci jamono jii nga xam ne virus la moom boo xam ne moo raw virus yii ñuy moytu ci feebar yi wàlle mooy jàngoro yi li ñuy wax nazariyatul muamara mooy théorie de complot yi nga xam ne ñi koy gëm dañuy lay jural yow da ngay ñaaw njort ci lépp si Ibrahima Fall mi sax boo gisee mbaxana mi nga jàpp ne am na lu ne ci ginnaaw mbaxana mi ak ni mu ko sole nii ak weer yi mu ko boole loolu daal mbir a ngi ci nga xam ne koo gis lu waay def faw nga jëm ko firé neen ñaaw njort googu yi nag maanaam mooy li gën a gaaw ci sànq la moom mooy li gën a gaaw ci sànq murit ndax ñaaw njort daa difut ak ñenn ak murit moom murit day rafet njort ci lépp
murid day rafet njort ci lépp. rafet njort nag kon la ca mën a ab jullit rek sax nag mi ko ab jullit rek daa war rafet njort ci lépp, ndax yonent bi daa wax ne iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadithi inna ba'da dhanni ithmun. kon jikko yu sew yooyu ak ñaaw njort yooyu ak ñàkk a sellal ak ñàkk a def sa yitte muy sunu borom tabaaraka wa taala ak ñàkk a woyof, loolu li la ciy musal mooy tërbiya, mooy tax nga mën a àgg ci maqaamul ihsaan, dugg ci sunu borom boole la ca xejjam ya ak ñam sopp nga jege sëriñ bu mag bi, sa digg ak sëriñ bi dara dootu fa dox. loolu tërbiya képp moo ko mën a indi ci murit bi. waaye bu dee ci mbooloo mi ma tënk rek kon sëñ Sam mooy biir société bi itam tërbiya li tax mënut a ñàkk, nga xam ne tey jamono ji gis nañ ñoo xam ni la ñuy dox lépp luy mabbu ak cëriñ la ak wetu tërbiya gi, nga xam ne ñi ngi def erreur bu mag, ndax loolu buñ ko mabbee danañ jur beneen jafe-jafe ci société bi boo xam ni kenn du ko mën a lijjanti. ndax sëriñ si buñ dee téeméer xëy na mën nga ci gis kenn wala ñaar wala ñett ñoo xam ne meluñu nañu war a mel, ndax mbooloo moo xam ne ñu ànd ñëpp jag mësta am ci kaw suuf. rasulullahi ba mu fi ne saxaaba yi ne fi naafiq yaa ngi woon ci seen biir, alxuraan di ko wax te taxul yonent bi génne leen. waaye li ëpp ci sëriñ si ñi ngi def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, boo xam ne bu amal njariñ société bi la, ndax mooy tax diine ji des fi. daara yi boo xool li ñu yor ci daara dëkk bii di Touba rek ñaata daara fa ne, ñaari junniy daara ak juróomi téeméer. ñaata jàkka moo fi ne ci Touba junniy jàkka ak nangam, loolu da nga ko gis ci beneen dëkk sëñ bi. ñaata jumaa yu ñu julli ajuma wax nañ ne gën jaa néew téeméer moom comme ko matee kenn xamu kañ la, téeméeri jumaa yu ñu julli ajuma. loolu nag tërbiya moo ko mën a indi ak ñi nga xam ne ñoo koy def, ñi koy taxawe ñoo mën a leeral nit ki bañ amaat xel mu leer ci mbir yi. dégg nga ndax lu mel ne technologie bii nga xam ne dafa ñëw maanaam xeex ak doomu aadama yi, soppi leen yóbbu leen feneen foo xam ne bokkut ak fañ war a ne. loola li mën a taxaw ci kanamam mooy tërbiya. jeexiti tërbiya kon buñ ko doon wax du jeex, ndax moo mën a sàmm lislaam, moo mën a sàmm jikko ju rafet, moo mën a tax dégg nga nit ki di jaamu yàlla, di liggéey, di dundi aw ñaqam te yàlla rek a tax. moo mën a indi li ñuy wax al wara, mooy dëgg-dëgg sàmm nit ki la muy def mu di ci seet yàlla, di ko ci bàyyi xel. mooy mën a tax nga mën a ragal yàlla, di def ndigal yàlla yi, di bàyyi ay tereem, te du dugg lu sa yoon nekkut. wormaal ñëpp, wormaal lépp, wormaal itam waxtu ba di ko jëfandikoo ci lu am njariñ, ak di xër ci def ndigal yi jaamu yàlla yi sa kem kattan, di moytoo yàq ak yàqal keneen ak yi ni demee. loolu lépp mën nañ ne tërbiya moo ko mën a indi ci biir société bi, te loolu bu amul mbooloom ay bukk yu daje rek la, ak ay gaynde ki tëll ak yu kenn xamul yoo xam ni maanaam fàddante képp li ñuy wax xaanunul xaaba moo fi dox. yàlla musal ci loolu. lii nag du lu ñuy wax nii sëriñ bi moom da ko jëmmal ci aw mag ñi àndoon ak moom ci jëmmal na ko ci ñoom, ba ñoom ñu nekk ay nit ñu sell, ñu set, ñu baax te bëgg lu baax. te lislaam képp moo doon seen yitte fi ne. mbokkum jullit it jullit maanaam ni ñu ko fonke woon kii man la. loolu mën nañu cee jox misaal yu bare bari ci biir mag ñi, ak ni ñu daan def isaar, nga xam ne kenn ku ci ne mbir bu ñëwee sa morom jëfandikoo ko mooy lay gënal yow nga jëfandikoo ko. yàlla taas ci seen barke ak seen barkeb sëriñ boobee. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.